changement ci dundunu nit du nekk lu yomb ak lu gaaw. boo xoolee yenn changement yi nga xam ne dafa marqué histoire mu nekk histoire benn quartier wala histoire ville day jël temps toujours. wàllu weer bi dafa nekk problème boo xamante ne li may wax suñu maam yépp jaar nañ fi bàyyi ko fi mu nekk problème boo xamante ne bu ñu sañoon xëj na ñu am ci solution waaye mënul yomb te yemul rek ci Sénégal. li ñuy daj fii ci wàllu weer bi ci li ma gis ci wàllu astronomie même question yi la ñuy am fële ci Algérie. association bi nekk foofu noonu tudd Sirius. dañuy am jafe-jafe yi même toujours ci fan yi ñu nekk pour affaire u séntu weer. dañuy dem ba bind parfois sax ay communiqué pour wax ne que li nit ñi wax foofu ñoom ànduñu ceeg yu mel noonu. donc pour dire que c'est pas un problème boo xam ne ñun Sénégal ñoo ko dese. parce que loolu aussi nit ñi dañ koy wax naan Sénégal rek am problème mu déedéet. am na yeneen réew yu ko am. bien sûr waaw lii mu wax léegi nii oustaz Arabie Saoudite dañu dem ba xam ne astronomie mënuñu ko tàqali ak doxinu wàllu séntu weer. moo tax tey boo gisee ñoom seen séntu bu ñu koy def astronomie dañuy taxaw teg seen ay télescope ak seen instrument yépp ulema yi toog ci ginnaaw di déglu astronomie lu ñu wax. ñu àndandoo séntu donc dañuy am ay bërëb yoo xam ne fa la ñuy séntoo. waaye ñoom ñëpp a fay daje. mais astronomie ñooy taxaw teg seen ay télescope di waxtaan ak ñoom wax leen lu ñu gis ak lu ñu gisul donc loolu dafa nekk pour man ay jéego yoo xam ne am na solo. fii nag c'est possible fii loolu. moom la ñu jéem a tàmbali. moom la ñu jéem a tàmbali xam nga ñun suñu wàll du wax nit ñi woor leen wala wori leen. loolu du rôle scientifique. dafa am ay commission yu fi taxaw yoo xamante ne ñoo yor loolu lañ leen dénk. këru diine yi méngoo ak ñoom ci doxalin bi. ñun li ñuy def mooy seet nan lañ leen mën a joxe ay instruments yoo xam ne dina mën a dàq erreurs yi njuumte yi. et man je pense que li ma gënoon yitteel ci wàllu boobu noonu mooy ñu fexe ba njuumte yi yoo xam ne mën nañ ko dàq ñu dàq ko. parce que da ngay toog yenn saay ci wàllu astronomie ñu xam ne que weer bi mooy njëkk a soo jant bi. weer bu njëkk a soo jant bi loolu ñëpp war nañ ci mën a ànd d'accord ne loolu du weer bu ñu mën a gis ndax booy séentu weer da ngay bàyyi ba jant bi sow. ba mu xaw a lëndëm nga séentu weer. waaye weer boo xam ne moo njëkk a tëdd jant bi nga toog ba 19h30 kenn woote ne gis naa weer bi. leneen la gis waaye mënul nekk weer ndax weer bu tëdd balaa jant bi sow loolu kenn mënu ko gis. léegi mu des wàllu culture scientifique bi tamit culture scientifique bi dafa am solo. ndax ku la ne waa mais yàlla ci ay kéemaanam mën na def weer bi tëdd ba pare mu génneewaat ko. ci guddi gi. kooku ça veut dire que ci wàllu science am na lu des. kéemaanu yàlla suñu borom ñun ñi nekk ci wàllu astronomie. defe naa bokk nañ ci ñi koy gën a gis. saa su ne ndax booy jàng astronomie li ngay gis rek. da nga ciy jëlee gën a ragal yàlla sa borom gën a xam ay kéemaanam. et jàpp nañ ne kenn mësul gis jant bu sow 19h30. nga toog ba 22h jant bi génnaat loolu kenn mësu ko gis. waaw loolu waaw boo koy séntu daal fajar moom 5h du matin 6h nga séntoo mu jugaat. waaye jant sow na nga toog ba minuit mu génnaat. nga ne kéemaanu yàlla suñu borom la yàlla dafa régler ay mbiram. te ci alxuraan defe naa wax na ko. ci wàllu weer beeg jant bi ni ñuy doxee. ci calcul boo xam ne daf ko natt lu wóor. donc régler ay mbiram moo tax tey ñu mën a. def as-samsu wal qamaru bi husbaan. moo tax ñu mën a tey def yenn calcul yi. ma joxe ci exemple le 27 octobre bii nii. semaine bii ñu génn rek amoon na éclipse. ñu jàpp weer bi. doo dégg mukk ku ci werante. scientifique yi dañ koy calculer. ne la bés nangam dina am éclipse weer dinañ jàpp weer bi wala bés nangam dinañ jàpp jant bi kenn du ko werante léegi bu koor gi ñëwee ñu war a séentu même calcul yooyu ñoo lay wax heure bi la weer bi tëdd wala lay génn werante bi commencé tàmbali te buñ jàppee ji weer wi kenn du ko werante te même calcul yi la moom éclipse bi waaw heure julli yeeg même calcul la tamit astronomie moo koy calculer wax leen ko kenn du ko werante waaye daal moom nañ tàmbali woor ak nañ wari werante bi bëri te souvent da ngay gis yoo xam ne ñi ciy wax bu weesoo bés boobu noonu xamuñu ci weer bi benn information xamuñu nu muy doxee donc ñun li ñu bëggoon mooy. est-ce que mën nga expliquer ci wolof éclipse boo ko doon firi ci wolof mooy lan. éclipse mooy maanaam ñetti suuf lañ ko mën a tënkee. jant bi benn. moom mooy indi leer bi. bi ci topp mooy suuf si ñu nekk mooy la terre. beneen bi mooy weer bi nga xam ne mooy wër suuf si ñu nekk muy terre bi. ñoom ñett dinañ dox ba seen diggu dox weer bi ni muy wëree ñun ñuy nekk ci suuf si ak ñun ni ñuy àndeek moom di wër jant bi ba ñoom ñett ñëpp ñu aligné wu toppante bu ñu aligné woo fekk ne weer bi moo nekk suñu digganteeg jant bi
alignement boobu day tax weer bi nëbb lumière jant bi dootuñu ko gis. mu tàmbali mel ne lu lëndëm bëccëg fekk ne. weer dox ci diggu bëccëg weer bi ñëw nëbb lumière jant bi. diggante suuf si ak jant bi. ak jant bi. pendant 2 minutes yenn saa yi mën na xaw a kawe tuuti wala mu gën a suufe tuuti alignement bi. day nekk li ñuy wax éclipse partielle maanaam tuuti la ñuy nëbb ci jant bi. yenn yi ñuy wax éclipse totale dañuy nekk alignement boo xam ne mat na sëkk. ba weer bi day nëbb jant bi yépp nga nekk bëccëg mu lëndëm këris pendant 2-3 minutes weer bi romb jant bi dellu si waat donc loolu yépp lu ñuy calculer la seconde bu ci nekk dañ la koy wax kañ la ciy dugg kañ la ciy génn waaye bu dee weer bi moo dox ba nekk suñu ginnaaw fekk ñu aligné ñoom ñett weer bi bu nekk suñu ginnaaw day dugg ci takkandeeru suuf si tey jant bi lu mu niit rek day sànni takkandeer boo jëlee lampe torche tey niit ko nit ko Nicolas la gën a ñame. bu ma jëlee lampe torche nit ko Nicolas. day sànni takkandeer ci ginnaaw. bu oustaz Maodo doxee ba dugg ci takkandeer boobu. day lëndëm dootuñu ko gis. loolu bu fa weer bi duggee ci suñu takkandeer ñun. mooy nekk éclipse de lune. moo amoon le 27 octobre. bii nii fan yi waaw voilà moo amoon. donc yooyu yëpp ay yu ñu calculer la nit ñi dañ koy programmer mën nañu génnee tey. calendrier éclipse yi nar a am pour. 3000 at yii di ñëw ci kanam. yor nañ calendrier éclipse yi nar a am yëpp. xam nañ fan lay amee kañ lay tàmbali kañ lay jeex. donc yooyu yëpp yu ñu calculer la. te du am maanaam ñetti junni at ci suñu kanam. ñetti junni at ci suñu kanam yor nañ calendrier éclipse yi war a am yëpp. donc yooyu yëpp dafa nekk yoo xam ne suñu borom daf ko natt ba mu mat sëkk. et day permettre li mu def yëpp ci wàllu kéemaan yooyu. day tax nit ñi gën a mën a organiser seen dundin ci kaw suuf. tey bu ñu gënoon xëy na farlu ci loolu. dinañ dem ba mën a am calendrier yoo xamante ne précision lay doon. et réeroo yi am ci wàllu feet yeeg yooyu sax dootul amati waaw. am na solo monsieur Maram Kairé laata ñuy sóobu